خير خلق الله يا رسول الله يا نبي الله يا حبيب الله خير خلق الله يا رسول الله خير خلق الله أيونن بدمان ci barke Seydina Mouhamed yàlla may ñu wér ak wérle ci barke borom bis bi njaboot gi yàlla barke leen suturaal leen làq leen fu yàq eggul ñii ñuy ziyaar si ñu ngi leen di ziyaar si seen barke yàlla nañu seen barke dal ci barke Seydina Mouhamed barke sëñ Babacar Si waaw ah kontaante gu rëy ak mbégte gu rëy ak fekke gin ko fekke yàlla nañ ko fekke ay ati at sunuy njaboot fekke ko ay ati at xalifa bi yàlla na ko fekke ay ati at ci barke Seydina Mouhamed ci barke bis bii ñu ñëw yàlla na yàlla rafetal lépp mu fekke lépp ak njabootam ak set yëpp waaw loolu daal lañ doon ñaan waaw ñu toppa rang bi dem ziyaar muuru sellal yëpp loolu la ñuy ñaan ñu toppa rang bi normal dem ziyaar normal li ñu fi indi ñu dox ko te delluwaat si barke Seydina Mouhamed yàlla mi ñu indi woon ba ne ziyaar si yàlla na yàlla delloo na yàlla jubal yëpp nag ak fekke ak tal loolu la ñuy ñaan waaw du noonu. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi ciy sànni tuuti rek ndax bis bii bis bu màggale ci ñun ci bépp ku dib julli sax laay wax ndax bis bi dafa sedd xol mawlut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw di ko sargal di ko fekke bu ñuy raam dañuy ñëw bu ñuy soox dañuy ñëw suñu feebaree dañuy ñëw yàlla na yàlla nangul siyaar ñun ñëpp ci barke yaa Rasulullah yéen tamit ngeen yàgg fi lool suñu kam yéen journaliste jàmbaar ngeen yàlla leen yàlla sagal ñu ngi ñaan bu baax a baax ci suñu jumaa ji ñëpp a ko bokk amul julit amul murit amul laayeen amul ñëpp a julit ñoo ko bokk yàlla nañ ci jullee suñu sago julli ci julli gu sedd guy fekke ñëpp a fekke xalifa bi fekke ak njabootam ak ñëpp ci barke yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañu foofu kontaan ñu suñu xol sedd na guy yàlla bu ñu nekk suñu mujjantal gàmmu yàlla nañ koy gàmmu di ko gàmmu ba doyal barke yaa Rasulullah ñu ngi leen di sant sonn ngeen lool seen taxawaay rafet na macha allah. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim di sant yàlla rek bi ñu yàlla mayee gudd fan ak wér ba fekke gàmmu ren gi di ñaan yàlla fekk que déwéni kenn bañ a uute yéen ñii tam ñu di leen ñaanal yàlla ngeen gudd fan ak wér ak sutura teraanga su baree ndax bés bii bésab yonante bi la Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam amul kii amul kaa jullit yëpp a ko bokk ñu sant yàlla nag bi ñu yàlla ummatee ba ñu indil ñu fii di ñaan suñu borom lépp lu ñu fi ñaan yàlla nañu ko yàlla nangul lu ñu fi julli yàlla nañu ko yàlla nangul may ñu fi wér ak wérle sutura teraanga saawaan baawaan yàlla sàmmal ñu njaboot gi sàmmal mbooloom jullit góor ak jigéen yal na yàlla dool di ñu sutura wasalaam jërëjëf. Moussa. gàmme gu moom macha allah liñ ci wut yàlla na ci yàlla jàppale dimbali ni ci jëmmi sëñ Babacar Si ñoo ngi fii ci xabru sëñ Babacar Si macha allah jàmm rek yàlla na yàlla dafa ñu fekk at yu bare mais gàmme gu moom neex na macha allah. non suñu xool sedd na ndax bi ñu assee li ñu fekk Tiwaawan dañu kontaan parce que jumaa ji képp kuy taalib sëñ Babacar Si rek bi nga ñëwee kontaan nañ macha allah liggéey bi sotti na suñu xol luñ ci def kenn ku ci nekk loo ci def yàlla na ko yàlla fulandi loolu la ñu ñaan yàlla ci barke yi Maam Alaaji Malick ak sëñ Babacar Si ñun ñëpp kontaan nañu ndax taalib sëñ Babacar Si lañu taalib Maam Alaaji Malick bisu tey bii di juddu yonante bi yàlla nañ ci yàlla defal li nga xamante ni moom la ñuy wut ci Tiwaawan yàlla barkeelal bis bi kontaan nañ ba baax macha allah kontaan nañu. bon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonante bi di gërëm suñuy waajur bu baax a baax macha allah bis bi moom dafa ala dawme képp ku ñëw Tiwaawan rek war nga xam ni liggéey jumaa ji lépp teg nañ ko ci yoon ñu ngi sant yàlla nag di
ñaanal suñu xalifa bi yal na fi yàgg te wér yal na yàlla barkeel ko yàlla taxawu ko bu baax a baax a baax lépp lu mu mesure si jumaa ji rek yal na ko yàlla defal incha allahu rabbi merci beaucoup ci kàddu yi waa GFM ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. gëm si la ma di dagaan wuyu ma ya rasulallah ya nabiyallah ya habiballah ya waral gàmmu ge khairu khalqillah ya rasulallah waral burde bi maa ngi ni amuma dara falewuma ay yeneen sowe ma ya rasulallah ya nabiyallah ya habiballah khairu khalqillah ya rasulallah waral burde be bati jooy na bolo ti sifar na mamoon maa ngi toog di la xaar ya rasulallah ya nabiyallah ya habiballah khairu khalqillah ya rasulallah ay Fatima wopp gee ma sonal bañ rekk du dal xaw ma sax lu ma dal ya rasulallah ya nabiyallah ya habiballah khairu khalqillah ya rasulallah xayru xalqillah bor yi noot na ma tey maa ngi jéem di ko fay gis na boobu ba tey ya rasulallah ya nabiyallah ya habiballah khairu khalqillah ya rasulallah xayru xalqillah maa ngi wut lu ma am ngir teral ñi ma am fëgg naa fu ma xam ya rasulallah ya nabiyallah ya habiballah khairu khalqillah ya rasulallah waaye tey dama xëy am lépp di way li ma yëg dafa rëy ya rasulallah ya nabiyallah ya habiballah waaw lépp jàmm Maodo waaw ñu ngi kontaan rek Mame Maodo bi moom waaw ñu ngi ziar bu wér di ñaan yàlla yal na ko fekkee ay déwéni déwén si barki Seydina Muhammad salaam ñaan yàlla nag lépp loo xam ne ñaanan ko fi rek yàlla na nangu si daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di kontaan si yéen si taxawaay bi waaw yal na ngeen si gis seen njariñ si barki yonent bi di ñaanal ñëpp nag lépp lu fi waay ziar yal na ko yonent bi nangu waaw ñu ngi kontaan. gis ni démb macha allah jox nañ ki nga xamante ne moom mooy xalifa bi caat bi. waaw ba njëg nga ca. non di kontaan te di nga ñaanal yal na ko ubbeeg jàmm ak ay rakkam yi fi ne ay Pam Maodo seen Habib ñoom ñëpp ñu ngi leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi ba si kanam waaw di leen ñaanal bu baax a baax ñaanal sin bi nag mu tan ak jàmm waaw yal na ko yàlla wéral waaw ñu bàyyi ko ba si kanam mu ubbeeg jumaa ji jàmm waaw ñu ngi kontaan si loolu.